dal leen ak jàmm ñu koy taxat yéenekaay xëyndoo tàmbale kook l'éveil yéenekaay dikkaat na ci hausse pension paiement naka ak chaque mois yéenekaay bi ne am na si dogal yoo xamante ni si ñoom way retraité naka bég nañu ca lool ñoom way retraité naka nee nañu dogal bi nga xamante ni si jël nañ ko ngir yokkal leen seenu paiement naka wala sax seenu pension naka yéenekaay bi ne fintoon ni bég nañu ca lool ñoo ngi caay gërëm naka conseil d'administration bu IPRES naka waaye bëgg naka audience boo xamante ni si président de la république dina leen ko defal li ñu war a def ci yéenekaay bëri xëy nañ see dikkaat naka point actu moom naka jàpp na ne fintoon ni naka Mouhamadou Ndiaye Cissé coordonnateur bu ONG 3D ne naka waruñoo foye suñu démocratie di wax waxu report élection naka loolee moom bokkul naka ci li nga xamante ni si moo di dëgëral démocratie waaye dil démocratique dëgg nag te loolee naka xel xalaatu sax ñu koy amal ci réew mi Khalifa Sall démarqué wu na débat naka ci report boobee naka Khalifa Sall nee na fañ toon il est impossible munta nekk nag ñu yow waxu report ci boobee jamono recours bi nga xamante ni si dañ koo tekk jëmale ko si Cheikh Tidiane Dièye naka yéene kaay bëri xëy nañoo dikkaat ci moom nakay Cheikh Tidiane Dièye indi na ab tontu bu wex xat naka jëmale ko ci Amadou Ba lam ko xamle nag nee na moom mos a bokk ci parti bi nga xamante ni si moo di Pastef moom moomee ab mouvement la jiite ko naka te ab pouvoiriste la kon nag buy wax waxu bokk ci Pastef kon nag loolu da koy bett ndax Amadou Ba nee na da koo gàccewoo ndax photo boo xamante ni yàgg na depuis 2012 naka ba mu toogee nag Ousmane Sonko photo boobu la jël naka pour wan ko ne ko foofu bokk ci Pastef te loolu naka amul ci kaw ba ci suuf naka loolu tax naka yéene kaay bi di surtout am nee na Cheikh Tidiane Dièye moomee daanaka lu mu yekkut Amadou Ba rek da koo fàtte ci li nga xamante ni si moom la def nag di recours dugal ko ngir rek moom candidature boobee ñu dal koy neenal ci boobee jamono enquête yéene kaay xëy na lëmbatu naka ba gis rapport au non présidentiel nee na ci boobee jamono ku jégi moom tasaaroo nañ fintoon ni ñii jaar fee ñi ci des naka jaar fa nga xamante ni si moo di ca pot ga Ousmane Sonko ñoom Mimi Touré ñoom Bougane Gueye Dany ak Khalifa Sall seen nataal naka xëy na fës lool ndax fintoon ni ñoom naka xamatuñu bañ tànk lañu war a duggee ci làng gi ay quarantaine de recalés yoo xamante ni si ñoo boole woon di réclamer li nga xamante ni si moo di un report Sonko naka démarqué woon na si groupe bi nee na naka bokkul la bu ko seen kenn tàqal ndax loolee ñu wax nag amul leen loo xamante ni si moom bokk na ci grand panel di kat ci recours bi nga xamante ni si moom lañ dal dee dugal arène politique si jamono ji naka moo ngi mel ni cin buy baax Amadou Ba Thierno Alassane Sall Karim Wade nag ana si kan rek mooy tiré ay fichel Cheikh Tidiane Dièye naka contre-attaque nag ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba ndax jàpp na ne loolee Amadou Ba bugg a def naka ci ko am du dëgg di yoon ndax jàpp na ne fi mu toll ay sos dëgg la ndax itamit lépp la mu wax nag ne bokk na ci parti Pastef loolee ci kaw ba suuf dara amu can Walf Quotidien di kat ci publication liste définitive nag présidentielle bi Diomaye Dièye nag ak Sonko ñoom ñëpp te fi mu toll ñu ngi si sursis ndax seenu ëllëg dara leeragut ci mbir mi ndax élection yi danañ ca bokk am déet lu mu ci doon ne réew mi quotidien forondu am na naka ca bokk gis gi Pape Diop fi mu toll naka fa mu toog saa su ne naka mun nañ koo tëbal ñu tëbal leneen dal ci tribune yéene kay di kat ci élimination naka li nga xamante ni moo di automatique des candidats gros risque d'abstention ne bu muy tudda gars yi dinañ téye seen bopp ci élection yi nga xamante ni ci lañ dem ay tension politique yu gën a bëri naka découragé électeurs yi fi mu toll ñoom naka daanaka amatuñu benn xiini mii ni amatuñu benn cawar si rek ngir dem ci bureau de vote yi ngir voter yéene kay bi di njott naka danoon toog seen kër yi naka bañ a voter ji abstention pour être presque comme un signe boo xamante ne si recul démocratique lay wane ndax jàpp na ne démocratique Sénégal naka dañ koo xajamal dañ koo noot nag dañ koo xajamal yéene kay bi xëy na see fasal ni loolu naka boo moytu dina tax nag bu askan wi si bëri naka téye seen carte toog seen kër bañ a voter si yor yéene kay dikkaat naka ci candidature ak recours bi nga xamante ni si Benno Bokk Yaakaar dugal nañ ko ca conseil constitutionnel capitaine Touré yàqate na Amadou Ba ak avocat am ndax jàpp nañ leen la ñu def nag amul leen loo xamante ni si tegu na si démocratie Cheikh Tidiane Dièye si yéene kay bi di regard nee na nag moom fi mu toll nii Amadou Ba la mu tegoon ci kaw ba ci suuf naka demoon na ko pièce par pièce te xam ne dara bu dara booloo jeex amu ca li am ba am des kay stade yéene kay xëy na koo fësal te CAN 2023 Sénégal Cameroun niki tey ji bu tàkkusaan jotee maanaam 17h yéene kay bi ne Sénégal nag lenn rek la war a def moo di dóor Cameroun naka te qualifié ci huitième de finale yi laataa naka ñu amal ñetteelu jongante naka ñoom kay ndeeku Sénégal yooyu record yéene kay di ko feelu nee na amul leneen loo xamante ne si moom lañ waroon mun a teg lu di qualification te qualification boobee naka faaw ñu dóor Cameroun am juróom benn poñe mun a taxaw naka laataa naka ñetteelu journée bi kon nag gaynde yaa ngoog man koo wutiwaat ndam li ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg